bongon bayo way bayo pap nun ke ngada sanga maro jen yandi ya go bayo directeur zero gandunu ya go dama directeur bayo way bayo ya dama directeur tabayo jen yande bayo timayo kumbale mo ganduni allez-y quand tu veux Mexelo ramba yo cumalin ke sompe yo jen yandi pap nun ke ngoda yi sompe yo gandunu o korfatu ba yo merkati monono ganduni jabel ba yo yimbil de katemeno ganduni tabungon ba yo ndana dotu pano jen yandi ndana dotu pano korfatu yo o korvatu vayonda regini ramo korvatu bay komi bay papa bayo tabayo iye jario ganuni jario ganuni kanola fatuma ya yerelo marvatu yo la garamaro merkati monono marvatu yo la garamaro la garangwasano tafatu yo Vous écoutez Sunuker Radio. marvatu vatu marambo yo merkati yo tayayo ya gomba ya yon vatirol jeno tayayo vatu mara yon vatirol jobo tayayo Mesdames, allez-y Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour. À partir de Los Angeles, il est midi 5. Bon après-midi. Salam alaikum wa Sénégal. Yéen a ngi ci 20h05 GMT. ñu ngi tàmbali suñu programme bi fii ci Los Angeles ak rajo Sunuker sunuker.fm ak suñu xarit ngoo xam ne mooy suñu mbokk muy Ndiawar Diop. Man may Adrienne Bambou Diagne man sénégalaise la waa Gorée bu Dakar. am na ñu bari ñoo xam ne ñoom magandoo maa ngi leen di nuyu di leen sant nee naa leen ne namm naa leen dinañu wax programme bi ci kaddu yu xam ne bari nañu we're gonna start the program today named LEKET is 12:05 in Los Angeles, California, 3:05 in New York Eastern Time. It's 8 p.m. in Senegal. We're going to start our program with Leket here from Los Angeles, California. Welcome. Jabel bayo yimbil de katemeno ganduni tabungon bayo ndana dotu pano jeni andi ndana dotu pano korvatu yo. Alors merci Adrienne pour cette opportunité et nous voulons seulement informer nos auditeurs que LEKET la Caisse de résonance africaine est une nouvelle émission animée par notre compatriote Adrienne Bambou Diagne à partir de 12h heure de Los Angeles tous les samedis. Ne ratez surtout pas cette émission. Ce sera une émission très importante qui va couvrir beaucoup de sujets pour éclaircir les lanternes tant au niveau social, socio-religieux et politique. Adrienne. Merci beaucoup Ndiawar Diop, merci beaucoup pour cette introduction. Jërëjëf Ndiawar, thank you very much brother Ndiawar. We're gonna cut the program into 3 portions right now to explain to people what we're gonna do. Nous allons
couper le programme en 3 parties pour expliquer à nos auditeurs ce qui se passe. Dinañu dagg programme bi def ko ñetti kàddu tey ndax ñu mën a xàmmee lan la ñuy war a wax naka la ñuy war a waxtaanee. Ndiawar, si tu nous permets, on va commencer par notre langue nationale, puisque nous venons de rendre hommage à une de nos chanteuses, cantatrices, je peux dire, très populaire, Yandé Kondou, qui était en fait, qui a bercé notre enfance. J'adore la musique traditionnelle sénégalaise, la musique traditionnelle africaine en général. Et Yandé Kondou, était la porte-parole, comme on dit, griotte du président Senghor, qui en fait transmettait tout ce que le président Senghor disait en français. Elle le transmettait dans sa langue, elle le transmettait en Wolof, elle le transmettait en Sérère, mais à travers ses chants. Donc, on a rendu hommage aujourd'hui à ce que les gens appellent nos racines. Je reviendrai sur le mot plus tard. Mais ni ñu nar a tàmbale émission bi tey dañu nar a commencer ci Wolof. Ndiawar, émission bi naka lañ ko mënee def ba nit ñi mun a kontaan ci ñun, même wante itam nit ñi mun a déglu liñ leen war a wax di leen yokk ay naka lañ koy waxatee ay xam-xam. waaw moo tax tey ñu def ko dialogue yow ak man pour xam yan sujet la nit ñi bëgg a waxtaanee ndax ñu mun leen dimbali ñi ràññee loo xam ne dinañ ko mun a jafandoo ci seen waajur ci seen kër. Ndiawar. Voilà, tout d'abord damay assurer les auditeurs que ni dama accompagner Adrienne Bambou tey ci émission bi seulement pour que ñu wax programme bi nga xam ne moom mooy un nouveau programme bu muy teg di émission boo xamante ne dañ ko tuddee LEKET La Caisse de résonance africaine muy am samedi bu nekk bu midi jotee heure Los Angeles. Émission bi nag particularité bi mu am mooy Adrienne da koy conduire ak ñetti làkk yoo xamante ne maîtriser na ko, mais mënoon nañ cee yokk sax espagnol, mais comme que sunu réew yi espagnol bokk ci moom yàlla daf ko def nag mu doon koo xamante ne day wax làkk yu bari. waaye émission bi daf koy def en wolof, en français wala en anglais, ça dépend ci kan lay invité. Donc dama koy accompagner pour que ñu éclaircir programme bi ñu xam ne du sama programme la daanaka tey bu ma waxee ci émission bi tey ba génn fi beneen yoon bu ma fi dellu see rek c'est parce que dañu maa invité. Émission bi nag émission la boo xamante ne lépp loo xamante ne day génn ci wàllu xam-xam, lépp loo xam-xam boo xamante ne rek day doon xam-xam bu lay jariñ wala xam-xam bu lay permettre nga dund ci société bi, wala xam-xam boo xam ne da lay permettre nga comprendre loo xamul woon, mu doon relation interculturelle yi, relation internationale yi nga xamante ne maintenant le monde est devenu un village planétaire, dina permettre nit ñi ñu interconnecté ba jariñu ci li nga xamante ne moom moo tax ñu ñëw ci àdduna bi, maanaam comprendre suñu bopp mais comprendre yeneen culture yi. def naa émission bi loolu la nar a indi lu particulier lu Adrienne nar ñu partager ak ñun. dëgg la Ndiawar, jërëjëf ci introduction bi li nga wax exactement loolu la nar a def nag def loo xam ne naka lañ koy waxee maa ngi ko doon wax bele yoon pensée positive, loo xam ne suñu indee sujet du ñu am ay jafe-jafe, nit ñi dinañu xam naka la ñu mën a def ba génn ci ay situation yoo xam ne ñu ngi koy fekk ci suñuy dëkk, ñu ngi koy fekk ci suñuy kër, ñu ngi koy fekk ci suñuy liggéey. Lan li nga koy wax ci anglais mooy solution maker, mooy ñoo nga xam ne ñun dañuy indi ay problèmes yoo xam ne dañ koy teg waxtaane ci, def introduction, développement ba noppi def conclusion ak solution. naka la ñu munee def suñu nit ñi ci suñu dëkk, suñuy waajur yi itam mun ci jafandoo, ndax di ngeen xam ne li nekk ci dëkk bi am ñoo xam ne dañu réer, am na ñu bari ñu réeroo ne xamuñu naka la ñuy laaj pour ñu mun leen dimbali, ndax léegi xam ngeen ak réseaux sociaux yi ku wax dara rek nit ñi tëb sa kaw wax. wante ñun li ñuy def mooy nit ñi dinañ mun a laajte ay question dans l'anonymat, ndax kenn du xam kan moo laaj question bi su waxul turam. ni ngay laajte dinañ la mun a tontu, dinañ ko mun a teg ci kàddu boo xam ne ak ay base ak yoo xam ne dañ koy teg ci këyit yoo xam ne këyit dañ ko étudier, dañ ko jàng pour mun la wax nag nga ci ràññee sa bopp. question itam sujet yi itam mun na dem ci yéen seen wàllu bopp. Man sama spécialisation ma waxaat leen lan la commencé def Sénégal, sage-femme d'état la bu Sénégal, promotion bu 88 bu hôpital Le Dantec, major de promotion ñetti at yi
ci laa dem Abass Ndao liggéey après ma dem Louga ndax région yi rek ma neex man ci Sénégal ñi nga xam ne demuñu ci région yi dem leen génn leen Dakar génn leen capitale yi ngeen dem seeti dinaa def Louga ñaari at ba noppi ma nekk surveillance service pédiatrie après ma dem tugal jàngi fa anesthésiologie puériculture ma dooru commence liggéey ak Médecins sans frontières comme coordinatrice programme bu Médecins sans frontières ci dëkk dans les pays en guerre yu mel ni Burundi Rwanda dem naa itam Éthiopie ci guerre Éthiopie ak Érythrée dem naa Sud Soudan Nicaragua Honduras li ja wax dëgg la damay làkk espagnol itam di ko bind di ko wax di ko lire Madagascar ci guerre yi liggéey naa ak tanzanien yi réfugié burundais yi ci Tanzanie man maa créé programme bi ñuy wax SGBV mooy sexual gender based on violence mooy li nga xam ne dañuy wax la violence sexuelle faite par le genre man ci laa bokkoon 2001 maa doon conseiller en santé de la reproduction ak VIH/SIDA ci programme boobu liggéey naa ak xale yi te léegi maa ngi fii Los Angeles di liggéey ci santé mentale loo xam ne dañ koy wax tout le temps santé mentale trafic sexuel mooy nga xam ne nit ñi dañ leen di trafiquer di jël xale yi di leen yóbbu ci yoo xam ne xamuñu luñ fay def ñu ngi seet problème bi yegg si naaw Sénégal di jël xale yi di leen yóbbu di leen def ay trafic te nit ñi duñ ko xam seen waajur yi duñ ko xam loolu itam spécialisé naa itam ci immigration ci santé spécialisé naa itam ci affaire naka ngay ñëw ci États-Unis ba mun a jàppandoo ci dëkk bi te doo fi réer waaw loolu benn kàddu la loolu la ñu mën a def Ndiawar xaw ma ndax bu nga ci yokk dara voilà loolu mooy sujet chaud yi nga xamante Adrienne dina ko aborder ci biir émission bi te bu ci nekk dafay am nit ku spécialisé en la matière koo xamante ne moom lay invité bu fekkee ne moom deful exposé ndax lii muy wax yëpp domaine bu muy yëngatu la te am ci xam-xam donc def naa émission du gën a riche émission bi Adrienne incha allah. merci waay jërëjëf xam naa yéen a ngi ñuy déglu Ndiawar nañu dem ci kàddu gi ci français ndax xam naa ne am na ay nit ñoo xam ne dégguñu wolof ñu ngi ñuy déglu nañu yegg si ci kàddu gi ci français Ndiawar dooma introduire français bi ndax yow moom Jooba Jibba xam naa ne yow moom sa français ak sama bos moom dañoo xaw a ute te nga ma jiital foofu waaye nga dimbali ma mon frère. Moi je sais que ton français sera beaucoup plus adapté à ceux qui nous écoutent parce que j'ai quand même désappris. Ça fait maintenant plus de 20 ans que je vis aux États-Unis. Donc j'ai quelque part désappris. Mais ce que je voudrais dire aux auditeurs qui nous écoutent, c'est pour les assurer que cette émission n'est pas la mienne. Elle sera animée par Adrienne Bambou Diagne, que vous connaissez. Une dame qui a beaucoup de connaissances sur beaucoup de sujets, sur la santé, la politique, la sociologie. Elle pratique en ce moment dans le domaine de la santé mentale. Et puis, elle a beaucoup de choses quand même à partager. C'est la raison pour laquelle le nom de l'émission résonne bien. C'est LEKET, la Caisse de résonance africaine, qui sera une émission animée par elle-même tous les samedis à partir de 12h. Et je vous suggère vraiment de vous connecter tous les samedis et d'avoir un papier, un crayon prêt à écrire parce qu'il y a beaucoup de choses à partager, Adrienne. Merci beaucoup Ndiawar. Donc Ndiawar, oui, comme tu le dis si bien, je pense que ton français n'a pas démérité. Vous êtes absolument, tu es absolument extraordinaire. On se tutoie lui et moi parce qu'on a vécu tellement de choses ici à Los Angeles ensemble. Merci encore une fois ceux qui sont sur l'émission et qui parlent en français. Oui, ce que Ndiawar dit, c'est absolument vrai. Cette émission, même si le titre c'est LEKET, notre Caisse de résonance africaine, vous savez très bien que la calebasse sert aussi bien pour la musique, pour la résonance. Vous avez entendu Yandé Kodou, elles utilisaient aussi la calebasse pour faire de la musique. On utilise la calebasse en Afrique comme récipient pour laver les bébés, pour laver le riz, pour mettre des sauces, pour mettre à manger. On transporte l'eau avec la calebasse et on fait des ablutions aussi avec la calebasse. Alors la calebasse n'est pas seulement connue au Sénégal, je vous assure, elle est connue internationalement. Ici, on l'appelle squash aux États-Unis ou calabaza en espagnol, effectivement. Et c'est un instrument qu'on rencontre partout à travers le monde. Et c'est pour ça qu'on a appelé cette émission avec Ndiawar LEKET, la Caisse de résonance africaine.
D'ailleurs, rappelez-vous quand vous étiez petit, quand vous aviez une radio, vous n'avez pas d'amplificateur. On mettait une calebasse sur la radio pour amplifier le son, n'est-ce pas? Donc, nous sommes là pour amplifier vos idées, amplifier le son, passer sur tous les sujets, puisque nous avons définitivement des expériences aussi qui ne sont pas seulement des expériences qui sont basées sur le vécu, mais qui sont basées sur des formations validées par exemple pour moi, validées aussi bien par le Sénégal que par la France quand c'est VIH-Sida à l'Institut Fournier, qui est aussi validé par l'école de puériculture de Clermont-Ferrand et d'anesthésie, rajoutant aussi avec Médecins sans frontières des formations validantes. Aussi, ici, aux États-Unis, à Los Angeles, il existe des formations qui sont proposées à des personnes comme moi et qui peuvent prendre les sujets qui leur plaisent. Alors, dans mes voyages à travers le monde, comme je disais, dans les pays en guerre, je me suis rendu compte qu'il y avait beaucoup de problèmes de santé mentale, dont personne ne parlait et que c'était des sujets tabous, spécifiquement en Afrique. La violence domestique aussi est un sujet tabou en Afrique, parce que quand je parle de violence domestique, il y a la violence chez les hommes et chez les femmes. Il y a la violence dans tous les genres. C'est pour ça qu'on dit genre. Donc, et les hommes ne parlent pas souvent parce que bon, il y a la honte, il y a la stigmatisation, mais il y a aussi le côté positif. Comment on peut régler des problèmes comme ça? Comment on peut avoir une vision positive par rapport à tout ça? Quelles sont les solutions que nous apportons? On vous donnera aussi des recettes de cuisine pour ceux qui sont, par exemple, diabétiques, qui ont le cholestérol, qui ont l'hypertension. Il existe énormément de produits, de légumes au Sénégal que nous utilisons ici aux États-Unis, qui coûtent très cher ici, je vous assure, comme le fonio, qui est riche en fer et qui permet en fait de combiner et de réduire pas mal de maladies, génétiques ou de maladies chroniques qu'on voit venir au Sénégal. Donc, on passera par tous les sujets. Je sais qu'il y a Adama qui m'écoute, qui est spécialisé en football. Celui-là, je l'attends parce que c'est le petit de Laïdjaou. Je sais qu'il m'écoute. Adama, si tu es là, merci. On parlera de football avec lui. Je suis fan de Adama, comme j'étais fan de Laïdjaou, qui a bercé notre enfance avec les têtes de Bokandé. Je ne sais pas si vous vous souvenez de ça. Il y a beaucoup de sujets, il y a beaucoup de choses qui feront plaisir aussi aux Sénégalais. Et la musique. La musique. On invitera des chanteurs congolais qui sont là à Los Angeles avec nous. On invitera des musiciens sénégalais. Je pense qu'on invitera les joueurs qui ont fait le film Black Panther. Ce sont les Sénégalais qui ont joué la musique. Tous les sons musicaux, tam-tam, etc. Ce sont les Sénégalais de Los Angeles qui ont joué. Honneur à Malik où est-ce qu'il est? Malik Sow, notre grand. Et honneur à tous ceux qui sont là et qui développent à l'étranger la culture sénégalaise, la culture africaine. Voilà, Ndiawar, tous les sujets que nous pourrons aborder. Merci, Ndiawar. Voilà, mais il faut seulement aussi faire un éclaircissement par rapport à la calebasse, parce qu'il faut éviter de confondre la calebasse avec le calabassier, qui est un arbre d'Amérique centrale, de la famille des bignoniacées, et qui produit quand même les fruits du même type que la calebasse. L'autre information, comme vous l'avez si bien dit, est que la calebasse peut aussi servir comme décoration dans nos sociétés africaines. C'est aussi un instrument de musique et elle peut aussi être utilisée comme ustensile de cuisine. D'ailleurs, beaucoup de nos ustensiles de cuisine sont faits de calebasse, à base de calebasse. Il y a aussi les instruments de musique comme la kora, les xylophones et autres. Voilà, le balafon aussi est inclus. Adrienne. Exactement, Ndiawar. Et même, il y a un genre de calebasse, c'est pas la même chose que celle qu'on voit, qui se mange, le squash, right? Voilà, squash. C'est de la famille des calebasses. Et la courgette aussi fait partie de la famille des calebasses, sans le savoir. Mais il y a une calebasse, comme on dit encore, c'est quoi c'est pas le djaratou, mais l'autre, le orange, là, comment on appelle ça? En Wolof. Le fruit orange, je ne me souviens plus du nom, mais je reviendrai dessus, aussi, voilà. Qui est aussi de la famille des calebasses. Pumpkin, je ne sais plus comment on le dit. Voilà. C'est pas le donc, najo, merci. Najo. Voilà, najo. Voilà, exactement. Merci, Ndiawar. Tu es extraordinaire en matière de Wolof.
Merci encore à tous ceux qui sont là à nous écouter en français et en Wolof. Nous allons passer maintenant dans l'explication en anglais parce que nous avons des amis anglophones et nous aimerions aussi leur expliquer ce que nous allons faire avec Leket. As you know, I always give to Ndiawar the first word, and after we can complete what he said, Ndiawar, if you could Exactly. For those. talk about what we're going to do on this program every Saturday at 12 noon No. Pacific Standard Time. All right. Thank you. Yeah, Adrienne, as you know, we have a lot of listeners, a lot of American listeners who don't speak English, who don't speak Wolof or French, but who love what we're doing because they love the African culture. I just wanna clarify one thing: is like I will not be part of the co-host of this show. I am here today just uh, to be part of to be with Adrienne, just to let people know that this show is very instructive. Like a lot of things that you can learn about our culture. As the name of this shows says, this is the show that you can learn a lot of new things from the African culture. Come to the way we live in Africa, the way we want to be part of the American society. All those subjects will be discussed in this show, and it's gonna be every Saturday at 12 noon with Adrienne Bambou Diagne. Thank you so much, Ndawar, and thanks to everyone who is here listening, to all of you. We definitely appreciate you. As Ndawar said, the program will take place every Saturday at 12 noon Pacific Standard Time, that is 3 p.m. Eastern Time, 8 GMT, 8 p.m. in Senegal, and 9 p.m. in France normally. What we're going to talk about? We're going to talk about all subject. You are the one who will choose the subject that we will talk about, and definitely you will have the possibility to ask any question that you want. We send you a phone number where you can dial and ask a question. Questions are anonymous unless you say your own name. We want to answer all questions. Sometimes questions are touchy. I know that in Africa there is many subjects we don't talk about because there is a lot of stigma behind those subjects, like domestic violence, like violence against women, like children, like mental illness and mental health. We're gonna talk about that, and also we're gonna talk about diet, how we cook to make sure that we have a healthy food, healthy living. Make sure we have fun. We're gonna invite singers. I'm thinking about my great friend Chalam Putu, who is a singer from Congo, and who was a singer from I think it's a song we was singing with Roshoro and Kofi Olomide. Chalam Putu is here in Los Angeles. We have many drummers, the one who did the Black Panthers movie, like Malik Sow, who are Senegalese. And also we're gonna have games. We're gonna play games. We're gonna make sure that we can have international music. Like today, the music that we start, the generic is from Yande Kodou. She was a singer from Senegal, and she was a favorite singer, the personal griot to President Senghor, the first president in Senegal. And Yande Kodou, when President Senghor was speaking in French or Wolof, Yande Kodou was translating what President Senghor was saying in different language, in Wolof for sure, but also in Serer, who was her native language, and she was saying exactly what President Senghor was saying by singing. That's what a griot does. Meaning anything that you can do, anything you want to talk about, please send us your question. We're gonna open the floor. Njawa, can we open the floor if there is any question there? Yes. We're gonna do just 30 minutes to elaborate a little bit on the program and allow you to think about it, the strategy, and how we're gonna run your program through our channel that is Sunuker.fm. Exactly.
For those who want to listen to the radio or those who want to participate, you will be given the opportunity to call the radio through the number that we're going to be giving you very soon. You can call us from Skype. You can research Skype, Radio Sunuker, or you can just also research Sunuker FM from Skype. And you can also call the number to participate live. You will be also given the opportunity to call to ask any question, because we'll be discussing a subject related to health. You know, the problem that we having as an immigrant living in the United States. You know, we also be explaining the way we live in Africa, our culture. Whether it is about music, you know, about sport, or whatever subject, there is no taboo on the subject that we're going to be discussing in this show, LEKET La Caisse de résonance Africaine. As you know, calabash, that's the term used in English, and everybody know is come from the hard shell of a fruit. And the fruit is part of the good family, you know. And once the calabash is dry and hollowed out, it can be used, you know, for serving or storing food. It also being used as a musical instrument, as a container, or because they use it also to make a musical instrument such as flutes, violin, harp, xylophone, and many other instruments that our African musicians use, you know. And that's the reason why it's a very, very important instrument in our African culture. You also will be given the opportunity to suggest anybody that you would hear from, like somebody very knowledgeable that can be part of this show, and we will prepare all the questions related to it, to his or her field for you. Ask those questions, and we all both gonna benefit from it, Adrienne. Absolutely, Ndiawar. Well, I think that today it was just the first startup that we have today. It was just the introduction, that you know us better, you know what we are doing. Comme je disais encore une fois, c'était la partie d'introduction aujourd'hui. N'oubliez pas, samedi prochain, nous serons encore là. Dinañ fi nekk samedi bi di ñëw, comme niñ ko waxee, 8h du soir, heure Dakar. And don't forget to download the app. Ndiawar? Don't forget to download the app. Yes, absolutely. You can go to Play Store or Apple Store and download our application. It's called Sunuker FM, Radio Sunuker FM. Then you will be find it on. It will be on the App Store or Play Store, Adrienne. Absolutely, man. Ngeen commencé télécharger application bi Sunuker FM, soo leen xoolee ci Apple Store bi di ngeen ko gis. C'est gratuit, et puis comme je disais, vous pouvez télécharger l'application et écouter si vous avez de la place, parce que je sais que nous on a beaucoup d'applications. Si vous avez de la place sur votre téléphone, faites de la place et écoutez-nous, parce que ça vaut la peine, puisque nous sommes en fait le lien. How we say we are the bridge between Africa and United States. We African, we are the bridge between every continent. As we form the diaspora, we can talk about it. Et nous sommes le pont entre les États-Unis et l'Afrique et toute la diaspora, puisque nous avons vécu sur plusieurs continents, nous avons vécu dans plusieurs pays. Dinañ leen mën a ràññee li ñuy war a def, ndax ñun fi ñu nekk ñun ñooy nekk ci diggante Afrique ak États-Unis ak Amérique ak dëkk yu nekk foo xam ne nit ñu ñuul yaa ngi foofu, ndax xam ne nit ñu bari ñoo xam ne mun nañu ñëw wax leen ci kàddu yi. Ndiawar, on peut remercier nos auditeurs aujourd'hui pour avoir passé un moment avec nous et revenir la semaine prochaine. maa ngi leen di assurer ne du ngeen ko rëccu. Na ngeen télécharger application bi, te bu midi jotee ci Los Angeles mooy 3h de l'après-midi à New York,
mooy nekk effectivement quelque part en Europe 21h nekk aussi à Dakar en ce moment avec le changement du temps à Los Angeles mu ngi nekk ca Dakar 8h de l'après-midi ngeen connecté wu wala ngeen dem ci www.sunukerfm.com www.sunukerfm.com. Vous aurez l'opportunité d'écouter la radio en direct, live, dans votre site préféré, sunuker.net. Thank you very much to you who are speak to those who are speaking English. Sorry about that. Yes, don't forget to download the app that is Sunuker.fm, Sunuker FM. You can find it on Apple Store. Download it and please be ready for the roller coaster with Leket, our calabash, and that we use as amplifiers. And thank you so much. Have a wonderful weekend. Ndiawar, merci, je vous rends l'écoute. Merelo lamba yo chumali ke zompe yo jenyandie pap nun ke ngoda yi zompe yo gandunu o korva tu ba yo merkati monono ganduni jabel ba yo yimbil de kate meno ganduni tabungon ba yo ndana do tu pano jenyandie ndana do tu pano korva tu yo o corvato vai andare gini ramo corvato vai come vai papa vai o tabayo iye jario ganuni jario ganuni kano la fatuma ya yerelo marvatu yo la garamaro merkati monono marvatu yo la garamaro la garangwazano tavatu yo watu maro bia doyay moy marvatu yo watu mara moy merkati yo tayayo ya go bayon vachirol jeno tayayo watu mara yon vachirol jobo tayayo ejario ganduni ejario gandunu zen yoga maye ko zeno jabezen no tazen aga zanga marzeno no tazen buka juli zeno njogo yal dolero njog balzen baya blay baye kumbando zeno no tazen baya blayo baye kumbando zeno no tazin bagin bazen agoda zanga maro no tazin ejario ganuni ejario ganuni ya bezen akatala betamzen gandunu ya gada nyogo maye kozeno gandunu merkati monono yo bazin bajabel merkati monono